ñu nekk en plein action. di daj baalu am jom. waaw kay di teg baalu am jom mu ko koy jox mu koy jël saa. dafa sadi dama ko bëgg waaw. mais nag boo leen taw ma ci xam ma ne pardon de damaa juum damaa waroon yëglu avant may agsi teg sama saak dugg sama waañ génn sama peña marché jël sama pochette dem sama yoon tëjaat buntu kër gi dem. pardon. damaa ñëw fekk ko laal ñoom ñaar de man leen baal leen ma damaa waroon yëglu maar ma may leen donc dugg sama waañ jël sama siwo marché. waa. daa di dem jël sama pochette dem bàyyi leen ci kër gi. léegi. ma dem marché mis plat bi mu gën a bëgg ma duggal ko indil ko ci kër gi. dafa raali duggaale sama jus lu sax loo xalaat indaale ci kër gi. xaaral ma jëli ndox ma wayu kaa bi moom gas na di xaaral ma naan ndox balaa ma fii crise ila xaydalaa ma chérie am nga maîtrise de j'espère que daaneel bi moom am na solo de parce que maa ngi yëkkati sama xol bi ne xaaral ma naan balaa ma fii crise balaa man mii sax may bett sama jëkkër ci kaw lal bi lii ila xaydalaa quelle maîtrise yow tu as de la maîtrise de ñëwal ma chérie. ma daal di ñëw ma dem marché ñëw. waaw. fekk ko ci kër liggéeyul nag ma ñëw fekkaat ko ci kër gi xam naa mi ngi naan buy wax xam naa ci xelam mi ngi naan kii buy wax tey bay àllu ci xam nga góor bu rusee da lay bëgg. da lay bëgg a tàppaas xeex waa xuloo waaw yooyu la ñuy def. ma ñëw dugg ci waañ bi ne daal di dugg sama néeg laa njëkk lem samay dara def ci peñe à linge bi laal sama dara bu bees defar sama néeg raxas sama douche. ba mu baax ma nga ca saal ba nag toog mi mais mi ngi may bàyyi xel. waaw génn defar sama kër ba mu baax dem ca salon ba defar ñëw na ko chéri suppu kànja laa la toggal vu que mooy sa plat préféré mu sigg xool ma amoo loo wax ma daal di avancé dugg ci waañ bi. waaw. daal di teg sama ñeeng te maanaam nekk sama waañ rek moom daal mi ngi rotewu rek di xool ba xam damay génn paak wala damay indi cour parce que damaa yàgg Fatick tey nag moom xam naa ni ma ko bettee moo ko jaaxal. mi may rombee nii rek di togg mi ngi romb lu ñëw na naan si ndox ci frigo bi demaat ma ne ko waaye yow xanaa liggéey woo man ma yow xanaa jàngi woo ma ne ko man suma prof bi ñëwul moo tax jàngiwu ma ñëw nag lu tax liggéey woo dara. kon baax na ma àggale togg sama añ ba mu baax defar sama jus dugal ci congélateur ba mu seet dem sangu ci ñëw ñuy añ man ko xaaral ma njëkk a tibb lekk sax ndax dem nga ne añ bi dama cee def dara tibb lekk ci ba naan ci ñeex mi tibb ci ñaaki tàng bi lekk da ko añal ñu añ muy añ ñuy añ mi ngi may xool rek maa ngi indi yeneen wax yu naxa sa xandak yoo xam ne amaluma benn njëriñ. waaw. may wax rek di wax di ko wax ba nga yow lii mën ko gisee yaa ngi koy fàttaliku lii ñëw teg sama attaaya tegal ko attaaya jox ko te mosuma attaaya jour boobu laa attaaya jox ko maa njëkk a naan nag ci attaaya bi. pour wan ko ne dara nekkul ci biir. dara saf man xoolal ci attaaya bi noonu rek ma ñamal ko benn. kii mooy wuyu benn round. ci noonu li mën na rey nit waa. ma jox ko benn round daal dem sama yoon. duggaat ci biir dem togg samay ginaar defar ko ba mu neex pour reer daal di upp daal di ñëw tëdd sama néeg sieste. dégg nga sama xol mi ci saa du wekki day daaj waaw. ñemewu ma de. moom ñëw léegi ñemewul ba léegi gëmul na man pétaalewu ma ci kaw. waaw. ñu ñëw di defar reer ba léegi nag fam toog moom fam toog mi ngi lóor day mel ni kuy fee ci ndox bi ndax gàcca. ma ñëw avant may yekk reer noonu ñëw toog ci saal bi ne ko doo tàllal sa tànk ma tëdd sa pooj bi mu tàllal ma tëdd di wax lu ñàkk xorom ñuy seetaan may ree di def yoo xam ne dara saf ma moom daa jékki-jékki rek jug rek teg sama bopp bi ci fauteuil bi jug rek yar ma ne bismillahi rahmaani rahim daf maa yenu ba ma yéeg daf maa téye yëkkati ma yenu ma rek sës ma ci mur bi di nga wax nag yaa ngi may bëgg a rey di nga waxal wax dëgg yàlla yaa ngi koy torturer dëgg yaa ngi koy torturer lii dafa métti. waaw man ko man lan laay wax yaa ngi may rey wàcc ma man lan laay wax
man man dina wax nag dina wax man ko man amul lu ma wax yaa ko tey li nga gis bii doo ci wax li nga gis maa xale bi jigéen bi doo ci wax ma ne ko wax ko dëgg dama kaa fàtte lan nga bëgg ma wax ci mu teg leen ku ñàkk doom nga yaa ngi may bëgg a rey yaa ngi may bëgg a rey yaa ngi may bëgg a rey nag man quoi loolu amul lu ma ci wax chéri erreur la woon rek te erreur mën ta ñàkk j'espère que beneen yoon rek doo ko defaat na war añ romb ko dem dugg sa boobu nag moom daf maa métti ma dugg sama néeg jooy naa ba sama xol sedd moom foofu moom après ma génn sëlmu maki yow dew nag sama reer ñu reer après ñu dem tëdd waaw ñu xëy suba miss mu ne ma madame mooy bu ñu leen jàppee ñu ñàkk dem seen ñàkk dem jooju rek bëgg laa neexal fekk yow sa xol baa ngi bëgg maa la ko wax madame ñoo def kii sama collègue bi nee na tey fi lay añsee de moom madame fi lay ñuy añsee dañoo am surprise bi ñu leen di defal ma ne ko lan nga bëgg ma def ko añ fekk maa ngi ko jéppi bëgguma ko wan ne maa ngi la jéppi kan ko looy bëgg ma def ko añ mu wax ma ne ko d'accord may ba mu ñëw xale yooyu ñoom ñu ñëw añ si et tout daal ne waa dañ leen a daggaloon ticket pour Dubaï pour ngeen dem vacances yéen ñaar ma chérie fin bi lañ bëgg a xam fin bi fu ngeen mujjee léegi fu ñu mujjee daf maa daggal billet déggoo man la daf ma daggal billet pour ma génn Sénégal dem def vacances Dubaï waaw ne moom dama merci bëgg nga baal ma rek merci te yàlla rek tax te xam ne dootul am dama lay daggal billet nii pour nga dem Dubaï rek nga dem passer fa quelque temps sa idée yi ñëwaat léegi ma ne ko baax na waaw xam nga yooyu doo ko mën a nettali kenn lii kay da ngay jàpp lu la métti rek dangay loolu la de maa la ko wax dama ko wax kenn damay ree rek xam li nga xam comme que fii moom c'est l'anonymat ni ko mën a partager waaw maa la ko wax de billaay bi après mu fàtte waat tuuti après beneen cas bi gar loolu rek laa fi partager mais ma chérie nag wax dëgg yàlla defal attention bu dee sa jëkkër gis nga yooyu muy def yi nga def nii yëpp c'est bien tu as de la maîtrise et tout c'est bien mais ma chérie gis nga yooyu def ci attention parce que góor goo xam ne day doxaan ça va góor goo xam ne day tëdd ak jigéen sax c'est dangereux parce que mun na laa andi feebar waxuma la feebar bu bon sax waaye ay feebar yoo xamante ne mën na yu ndaw a ndaw yooyu ay IST merci infection transmissible damay bañ a wax mot bi ci français yaa ngi comprendre